buñ nee set yi waaye set yee ko yor dañ ni un ma ni tiijaani du nu ŋaax ni mbaam ñu ni deux ma ni kenn dëggaate wunu ñu ni trois ma ni kenn trompé wunu ñu ni quatre ma ni du nu quatre ñu ni cinq ma ni du nu cinq liku ñu ni six ma ni tiijaani six ñu ni sept manoo danoo set yàlla jox nu set góor ñeeg jigéen ji tiijaan ñaari paxi bët ñaari paxi nopp ñaari paxi bakkan ak paxum gémmiñ muy set andi tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ set asamaan set suuf si ñu ne set adduna bi set bis yi set boo demee Màkka booy wër Kaaba gi set booy daw Safa ak Marwa set booy sànni jamra set booy wër Kaaba set doomu yonent yi set bis yi set waa kër Seydi Hadji Malick ñoo ñëw séddoo bis yi muy set altine la Serigne Babacar Sy dem Barza talaata la Seydi Hadji Malick dem Barza àllarba ci la sëñ Moustapha Sy Jamil dem Barzak alxamis ci la taawu Seydil Hadji Malick sëñ Ahmad Sy dem Barzak ajjuma ci la alaaji Mansour borom ñaari kaala ya borom jinne ya dem Barzak samedi ci la alaaji Habib Sy dem Barzak waaye dimanche 14 septembre ci la borom xol bu reer ba borom Samba Sembe be ki Sénégal di jooy tey noppeetul alaaji Abdoul Aziz dem Barzak maam Abdou moo nu jox a créé l'empire ignorant qui lui demande de revenir consciente mais pire ku dul Tijaan doo ko am Seydi Hadji Malick amul sikk li ñàkk sikkib sant maam Seydi Hamid sant asamaan si suuf si sëriñ si suukar si soxna si xorom si boo feebaree nga dem farma si wala jox la saafara si yàlla ànd ak Seydi Hadji Malick wàcce sa musal xoloon rabbi naasi maliki naasi ilahi naasi min sharri waswasi xannaasi alladi yuwaswisu fi suduri naasi minal jinnati wan naasi xoola ki dàq dugal bii ci monde bi dàq jël ballon d'or Messi la tudd xoola téléphone sax ay Tijaan lañu Orange 77 Tigo 76 Expresso 70 wa ya rabbana fi ardi wa samaa'i amin ñu bàyyi taj خطب الخافقين بين المشرقين يا لين جن يا لين من دان سيدلن لولو بيدان بين المشرقين بيدان يا لين جن يا لين من دان سيدلن لولو لا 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 من دوارنا كدو سن بابا كردان سيدلن ميدان يا لين يا لين من سيدلن لولو اي جيك جي مباي جيك dafa jekkaale ñi fi jekkul woon ku la roy jekkati daan nga seedelen loolo kulu xaabi xayni daan nga baynal masli mbay daan ya leen gën ya leen man seedelen loolo acca yàlla la jox ma yàlla la jox ma yàlla la jox ma yonent jox la Cheikh def la ci xolam seedelen loolo baydaan nga baynal masri baydaan yaa leen gën yaa leen seedelen loolo ca xalifa di gay ne jaay xalifa di gay ne jaay xalifa di gay ne jaay bu ko merloo ca di amandil daay waay lool na yàlla def seedelen baydaan nga xalifa baydaan yaa leen gën yaa leen man seedelen lool kii mooy xutubul xaafi xayni ak xutubul xaafi xayni ak soppay Sëñ Babacar nanu màggal Sëñ Babacar bu ko way taabi aljanna ndax moo doon lu Maodo si loxo yi Bakare daama bay loxo yi arando baaba bay fawaadale ma tabaña Seydi Ababacar muraja wayna bay si muraja wayna bay si loxo yi mbay wayna sotel Babacar Si wayna sotel Babacar Si wayna Cheikh Tidiane Chérif mbay
daan nga seede leen loola mbay daan nga xalifa mbay daan nga ana soppay Sëriñ Babacar lay lay la la xalifa Babacar Si Malik yaa yanu yan wi te wankuloo sakku wooku la aw ci jàmbatoo ndax li mi billaahi yow yaa bëri may tu es le marabout le plus élégant le plus éloquent le plus historique Serigne Babacar Si Malik lorsque tu sors dans l'impasse tu es la source des deux mers la charia et la haqiqa